Le 31 mai 2020, dañ ko mujjé arrêté. Ndax ci le 31 mai 2020 biñ koy arrêté bobu am nañu ñaar téméri jundi nit ak ñaar ak témer ak ñen fuk ak ben yu bindu 200141 personnes yu bindu ñu arrêté ko ñu gis ni aussi Sénégalais ñu ngi ci 140 pays c'est-à-dire témer ak ñen fukki réew yo xamanteni amna ay Sénégalais yu fa nek amna ci sax ay réew yo xamni ñu diñ ko ci gissé daf ñoo bet mom Sénégalais woné ni que Sénégal réew lu mu ubbé ko Sénégalais ñu ngi fepp ñu né lolu doyul da xeyna amna ño xamni mën nañu bindu xeyna tay mën nañu am téléphone wala ñu am ordinateur wala mu am ku leen ko défal waye amna ño xamni xeyna lolu mën na jafé ci ñom ñu né kon nañ fi def ben centre d'appel pour koko xamni bindu nga amna lo xamni lérul ci yow wala la nga bindu joto réponse wala dal amna lo doy lu mën ci nek lo bëgg laccé dañ fi def ben centre d'appel président né ñu nak centre d'appel baxna waye dañu wara dimbali sénégalais da ngeen di fexé ba ñu bañ leena dépenser lo inutilement ñu ne ko bo ñu joxe ndigal dañuy fexé ba kuy téléphoner communication nationale bari ngay fay masalan bo nekké France wala Belgique ngay téléphoner Sénégal do fay communication internationale da ngay fay communication comme bu nekkon ya nga biir France différence bi état du Sénégal bokay gadd xamna ni ñu ngi xaar Sonatel mi ngi dajal lool parce que Sonatel mo meuna organiser loolu dinañu jox facture bi té du yak le 22 juillet lañu arrêté centre d'appel bi biñ koy arrêté am nañu 18633 appels manam fukki jooni ak juroom ñett ak juroom ben témèr ak fanwer ak ñett ci appel ño xamni woté nañu ci ministère bi ci amone ay opératrice ak opérateur yo xamni bo woté ñom ngay waxal ñu jox la renseignement yi nga bëgg diko def aussi ci ay lakku yu bari yu am biir Sénégal fi Wolof Sérère Toucouleur Diola amone ci lakku yu bari def na juroom ben ño xamanteni lakk bo ci wax rek ci biir Sénégal amone ñu nekk fi yo xamné dinañ la tontu alal di nek bi muy ñew ñu def ñetti phase ndax bu ngeen di fatale ko dañu amone phase bo xamné yefi dafa taron lool manam mo don mois de mars avril bobu xeyna febar bi baregul won Sénégal deug la mais ñun ñep jaxlé won nañu aduna bi yep teju won na té amone bobu ñu ngi nek ci waranté fébar bi ni la mel parce que bobu ci même ci walu xam xam amna lo xamni xamuñu ko won ci fébar ñu yonné 726 millions manam juroom ñaar téméri millions ak témèr ak juroom ben sédélé ko poste diplomatique yépp né len ñett lañ ci soxla ku febar dimbali len ko ku ci gañulé dimbalu len ko sénégalais bo xamni da nga dem bitim rew ndax bobu ñu ngi dogo tejj aéroport yi nek ci ay jafé jafé dimbali len ko lolu aussi moy dina ci ñëwaat légui ñett ñooñu lañu cible bobu lañu amone parce que bobu ñu ngi won ci phase d'urgence ñu dimbali ci 1358 personnes manam jooni nit ak juroom ñaar témèr ak juroom ñatt dañ ci dimbali lolu aussi détail bi ñan la fuñu len ko joxé lepp doon na lo xamni mi ngi fi fatana ci yok étudiant yi ci jamono joju amon nañu aussi étudiant yo xamni amuñu won bourse seen mbokk len doon yonne amuñu aide ñu nekkoon situation d'urgence
donc juroom ñaar téber millions yoy ñu yonni ñooñu la ñëk jappalé ak ñi nga xamni seen ñi mbokk dañoo wañé koon ci fièvre bi yeen ñi fatalé ku ciow li nga xamni amon na ci fièvre bi yépp jamono joju biñ koy wax mu am une deuxième phase ndax biñu défé première phase bi pour ñu dimbali nit ñi en urgence deuxième phase bi tollu ci juroom milliards ño xamni yonne nañ ko bitim rew bobu nak biñ koy yonne fekk nañu am suñu base de données ni ñi bindu ñu neñu ñu leen légui da ngeen ci jema dimbali ñi nga xamni dañu nekk ci ay jafé jafé parce que bobu aduna bi taxaw na ni ñi ligéyetuñu ak yu mel nonu ñu xol ñeñu dimbalé mais nak lepp nañ ko tek ci transparence parce que li ñu waxon suñu ambassade yi ku ngeen di fay na fekk mu bindu ba paré nek ci ki bi nek ci base de données bi motax compte rendu yi xawa yeex parce que ñom fi nek ñu ngi liggéey ku ci nek ya nga wax diw faynako mo inscrire le bus nangam ci compte numéro nangam formulaire lo xamanteni inshallah dinañ ko mëna mettre à votre disposition mo am une troisième phase aussi tollu ci juroomi milliards tay ji buñu xayma lepp ci 12 milliards 500 yi nga xamni yor nañ ko muy fukki milliards ak ñaar fukki milliards ak ben ak lu tek yobbu nañ ko bitim rew genn na dess na fi à peu près 600 millions ou 700 millions bu na ci ñëwaat li tax mu dess parce que opération ñu ngi fay ba tay amna yo xamni paregul mais aussi amna yo xamanteni il faut que ñu wajal ko ñaata lañu wara fay facture ndox ki téléphone yi fi ñew ci ñu doon woté lan lañu wara fay gi nga xamni ñom ñoo yoron centre d'appel bi tout ça lu ci nek dinañu def situation bi ba mu leer globalement ci may wax yeen ni fay nañu 125 000 personnes 056 125 000 personnes mom moy téméri djunni nit yo xamni fay nañ la lu tek fay nañ len ñom ñep amna ay poste yu déssé touti ndax amna ño xamni bindu nañu yonne nañu xaliss pour ñu fay len mais biñu wowe téléphone jotatuñ len c'est un exemple que je donne wala ñëwaguñu bu boba aussi ambassade bi ñen fay motax ci sama bi may wax les def discours français légui mëna len ñu ngi ci dernière phase parce que ci fan yi di ñëw dinañu def note yonne ko ambassadeur yi ne len kat ko xamni ñëwul ba tay ji jotu len ko xaliss bi xeyna du ñak mo am benen poste bo xamni amna lu mu manquelé nañ ko yobbu ci poste bo pour sénégalais yi fa nek ñu mëna len dimbal éventuellement mais fi mu nek ni on est en train de faire travail de synthèse bi nga xamni ñu ngi ci yene ngi fataliko ay sénégalais yu nekkon fi am seni keuyit ñu bari ci ñom nekkon Italie ñi nekkon Espagne wala Belgique wala même France ñu tejeul aéroport ñu bloqué fi tout comme ay sénégalais yo xam dañu tukki woon wala dafa am ci lu ñu nekkon bitim rew wara ñibisi fi te mënu ñu ñibisi lolu état bi organiser ko aussi deug ngeen ci tax jamono joju ay ciow yu doon am mais lepp dañ ko tagon ci yoon rek ñi nga xamni nun la ko président Santané ndax limu bëggoon moy na ci askan bi gis bopam donc donté don na am ay pression yo xamni ñu ko doon subir mais li ñi yitté lo nak moy feuille de route bi nga xamni président wax na nañ ko top ñu top ko ci la nga xamni nonu la wara amé 12584 personnes lañu dello muy fukki jooni ak ñaar ñu xamni dimbali nañ leen ñu nekkon Sénégal fi mëna dello di ma nekkon bitim rew mëna ñibi ci fi ci Sénégal li ci ëpp nak ci Afrique fi la moy ñi nga xamni ñoon bloqué won surtout ci rew yi ñu wër dégg ngeen fi ñi nekkon Mauritanie ciow li ñu amoon ñi nga xamni ñu jëgoon Maroc tay ñu la dañu bloqué frontière Maroc ak Mauritanie ap ñu leen ñew nañu dugg nañu ndax réew yi même ci biir réew yi bu gën xolé digënté région ak région dañ ko tejjum donc bo amé compatriote bu nek Maroc wara ñew Sénégal
non seulement fa nga jappalé ko ci bir Maroc bu mu meuna yexé ba frontière mais bu yexé ba frontière bi même bir Mauritanie bu fa duggé fa nga mën ko amna ay jamono yo xamni digënté région ak région il fallait que ñu intervenir en tant que ministère pour jappalé len ba ñu meuna yexé fi mu am ño xamni ci dañu nekkon fi tollu ci juroomi jooni nit amon fi liggéey nek li amon liggéey bitim rew ñewon Sénégal pour des raisons diverses mënatu ñoo dem ñoñu aussi ñu dimbali len ñu dellu ba nga xamni ñeen fukki vol ak juroom ñaar organiser nañ ko à partir du Sénégal pour ño xamanteni war nañu dellu ci rew té vol yoyu aussi def nañ ci subvention dégg ngeen fi histoireu bi ñu doon dem Italie dañu mujjé billet bu nek non seulement ñu wañi prix bi mais billet bu nek ñu def ci 200 euros bi ñu jox dello nit ki ci vol yu ñëk yi 200 euros tollu ci 125 000.